Kapo Baye action bi noonu nan nga ko gisee Baye. waaw man maa ngi sa ginnaaw ne Baye Fall yow loo wax rek loolu la. non man instant yii man nu ma ko gisee quoi. nice dama bëgg ñu génn outside. nice xool ñu génn diwaan bi yëpp dem lag ba. dëggantaan. xoolal dafa piscine passé bu toog. dëggantaan. loolu laa gisee nag yaa ko laal def lu neex lu am jom lu bari doole. Sadji lu lay dafa war a neex quoi. non dëggantaan. dafa war a métti. dëgg la tey soose. non day neex. dafa war a gérer gars yi. loolu leer la wax. waaw loolu la fa demee. yow loolu dara du ko dindi. voilà asalaamaaleykum. li ma tax ma bëgg. yow. cum. waaw Faye li mu def nii woon. rang muy gaaw. fils da ngay faire na ngeen def lépp jàpp. yéen a ngi ceene waaw ñu ceene waaw. këlëb bu lay baas bu xaay rek ñor na après xoolal dañuy nekk bàyyi mu tëmb. nag bàyyi mu tëmb. bàyyi bu tëm waaw mooy loolu quoi. mais fils namoon naa leen de mais yéen a ngi toog nga nag dee leen bañ loolu waay ndax lii ngeen def nii rafetul ndax ci weeru koor lan nekk même burul dara sax ngeen suturaan weer wi ndax kii nii kii waru leen menacé jigéen ak góor waru ñëw joxante loxo waxtuma laaj jigéen ak góor ci weeru koor ñu toog kii lim sol nii xam nga ni heure bii waroon na ko fekk ci waañ ba muy saaf café wala muy segg café wala muy defar ndogu waaye yéen kii heure bii yéen tamit ngeen teg ko fi di loolu tegul fekk non parce que suñu jigéen la. lii lu dara. boo yéen loolu ngeen ngi may Baye te nga maa romb te dem xewoon te génn ma ci débat bi ba mu set. baax na non père kii si gang bi la bokk quoi si gang bi la bokk. kon loolu nga gis yow loolu laa gis ba mu neex. Anda na nga def xanaa boo fekkee nit toog nga nuyu ko waaye garaaw ndax nga moom indiwaat tey ci seen kër gi te duma taay di fi ñëw dama bëgg nga jug jël say bagage ñi deewu kër ga taaru jigéen nag sey jote nañu coow nañu ku ne wax nga sa morom nga neex jeex na anda kër gi wér na de ba nga demee ba tey yaa nga xam ne kër gi daa wér tey nag moo tax ma ne naa nga jël si anta jàppale sa bagage ñu dem loolu moom indi woon. yaa ma soxla woon. waaw loolu la. wax ma li may doy damaa yàq. booy yéen yéen laa soxla woon waaw aja jàmm la daa benn kasin bu may def Kassin. waaw lan mooy Kassin non père. non maanaam daa am kenn ku muy wërloo waaw. booy yéen ñi kan moo ci bëgg di yaa ngi am xaalis waaw yow parce que ku ko ci bëgg di taal di yëkkati loxo rang muy gaaw. bëgg nañ ko. kon yéen ñëpp ko bëgg waaw. léegi yow damay commencé yow waaw. su ma la mayee dir yaa ngi bu am xaalis waaw. nooy def ak moom lan moo sa projet si moom man mi waaw père loolu da ngay jéem a fonder famille tax ko doxal ak moom am ak moom doom. gis nga jigéen boo ko yoree. da nga koy yor. yar ko. yilif ko da nga koy mat si bépp côté. man bokkuma ak gars yi quoi parce que dama am ay projet d'avenir. merci booy ñëwal moom père yéen boo ma ko joxee surtout diriyanke bi nga wax ni bu am xaalis. naa ko yor. yor bi ma ko war a yore. noo ko yoree ba pare nag di ko génnee si saa hors saa yooyu yóbbu ay soirée xam nga def ay piscine affaire yooyu quoi. baax na baax na dégg naa fa kàddu ñëwal waaw. yow su ma la ko mayee nooy def non père man xam nga bokkuma ak gars yi man tarki ndaala. waaw def. te yóbbu gaale bàyyi. yóbbu gaale après di aj ba ci kaw. wàcc ba ci suuf. tëgal ko di ko noppi. booy ñëwal yow yaa ci topp ñëwal ñëwal des waaw te xam nga man maay l'homme fort. l'homme tous les temps. nga boobu soo ma ko joxee. xoolal pendant 9 mois. xoolal dama koy ëmbal xoolal mu am ñaari seex. kenn ki Adama Gueye laa koy tuddee. kenn ki moo tuddee ko laay loolu rek jeex na. ba nga ma si boolewul nga xa yàq nag wala nga ma si boole. baax na dëgg yàlla. baax na te jigéen laa kasin bi réussir naa ko ma ne pour nga dellu si kër ga wér na anta. non non sànq bi may soog a ñëw da nga doon wax wala ko doon wax ah. li ma lay wax dama bëgg nga dégg ko dama ni yow ngaa jël si pour nga ñëw dellu si kër ga waaw. loolu moo la fi indi. xam naa ko dem jur yi nga doon yar dafa dee. yow kan nga yeb neexul ba neexul nag mais danga maa yeb de ku yebaate nga
ndax yow boo ma woowee ma ñëw yaakaar ne daam ku may seet ma dugg muy yow waxuma dara lu dul sa wax yu ñàkk fayda yi nan ma ay damaa bëgg yenn sa valise ñëw ñu dem kër ga. ndeysaan nag làmb daj dafa neex de gis nga ni nga doon làmbee noonu bu làmp bi fayee sax nga xam côté gi ma féete dafa neex waaye lii doo mooy sa discours pare du man ak yow ak sama papa la boo amee looy wax nga wax ko moom bu ma woowati te booy génn nga tëjal ma saal. Anta xanaa nga toog sax ba ma jóg Anta boobu ba tey nag maa ngi wax mënut a sotti waaye nag weer na yàgg sama ginnaaw nga dellu bu dee maa leen tëjee seen buntu saa bi nañ leen sàcc ba nga jeexal. parce que booy xool li ma gis naa ko. maa ko jël. gis naa ko. defal ni sa numéro. non père. Gambien bi la jël Gambien bi. père kii irrigué la kii ñoo ko dalal. bu mu jël moo ko métti ma. père kii ñoo ko dalal ba. man sax laa xool nga bu baax. père kii xool ko sa kanam gi sa bopp boobu dama mel ni woosu bu leen noonu. damay sax woosu bu leen. yow xam nga ni paa bi bu la jëlee moo sa kanam gi ngay mel kii Gambien waxam sax leerul ñoo xam ne Gambien dama mais déglu leen ma wax ji jarul. bu lu leen di wax ji jarul kii ak paa bi ñooyam ay ngaaka bi. paa da lay nax rek paa yi mbalak daanu mu mbalak rek ñoo fi solo nañ. waaw ndeysaan booy bàyyi leen siisu bi man ak yéen benn lañ lu ñu am ñoo ko mos a bokk mais paa bu mu ñëwee dinañ ko am xaalis moo yóbbu seen xel yi ma mën nañ koo bokk mais duñ benn. dinaa ngi sax daf ñoo tiitalu le dinaa ngi sax daf ñoo tiitalu yow ba nga dalee yow jikko ba léegi yàgg na mënoo koo am yow toogal xaar bàyyi kii woon jaww yow mi nga xam ne gel bu baax sax mënoo ko am ci koñ bi ma xaw ma gel bu baax dinaa gel bu baax laa yow gel bu baax rek léegi xam nga mu demee bàyyi man damay yegg gàlle parce que instant nii moom mënu maa def ak yéen quoi. saa yi da nga su waay. da nga am loo mu saam parce que dañ laa wutal. waaw waree dem moo yàgg sax. kii cegin yow amoo fi du sax doxaan. baax na boobu. saa da nga am am ko wutal. booy bi cegin la léegi. booy wuy leen ma wax ji da koo jëlee. saa tàngal na sama xol. saa daa yëg dem naa fa ñibbi naa quoi. man découragé loolu na ma quoi. ah dañu dem ya man xam toog fii ko ci ndogu ni gaar non xam dem jàkka ja ndogoo fa quoi